Assalamualaikum, assalamualaikum mbokk Sénégal ak mbokk bitim rew la linguer tv tay mo dalal kumbalo bi mu jigen ju am jom dekk jender tay mo dalal ko jigen ju am jom ju nango liggey top njabotam legui kumbalo yow lay laaj legui yow no dundé fièvre bék sa njabot assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh maget ñu ngi len di nuyu sa mbokk mi di sayidina saw di len ziar di len balu ak di len bal ak di len ñaanal yalla yanen yalla defal jamm febar bi de nuñ koy dundé xana gëm yalla rek wulu yalla yaakar yalla ta xamni yalla rek mo fi ne to febar bi limay wax toujours rek mission lay dox mission nak ku koy dox bu jexé di nga dem ñu ngi ñaan ci yalla ci barke sayidina muhammad mission bi muy dox buy dem yalla nañu fi bayyi nañu fi ay moromam bayyi waaw ta ñu respecté liñu ñu sante ñu diko def waaw manam ciet gi mo jitu ci lepp waaw ndax l'islam sax set la wote bo setul do meuna julli waaw bo setul bo julle yalla du nangu kon ciet mo jitu fep waaw légi dañ lay laaj ci message liñ ci wax ak liñu bind ci fo yi ak liñu bind ci ki ndax yaangi koy topato bu baax topato njabot gi lolou mom dama ci sawar parce que comme man depuis 87 ba légui ma nga ci santé lay liggéey xam nga kon santé ku ci liggéey ku ne luñ la wax ci santé do ko bañ lolou ñu wax ni nañu ut ay pan def orgeval def omo tek seen buntu kër def ndox muñu yalandiko lolou bañ ko dalé def ci case ñun ñi nekk ci case santé yi bañ ñu ko dalé dug digal yag na case santé bo dem di nga fekk ñetti bol bi ndox lay doon ak orgeval bi ndox ak saw bi ndox kessé waaw ndax fo tol yow ya nga nekk ci malade bo paré da nga wara raxasu ba set kon raxasu bobu ba set nun daf nu sé fekk waaw kon nun dañ koy gëna fit dalé waat gën ka deugëral di ko gëna pousser nit ñi pour ñu def ka njaboot geek dekkëndo yeek ñepp daal comme ni ko ministre bi waxé rek parce que ñu ci santé la ñu liggéey kon ki liggéey ci santé kay du baña wax santé limu diglé ñu diko def waaw lool mom lañ ci and ak mom ban ki nga nekk ban hôpital nga nekk man maangi nekk case de santé ciëdem sama dëkk ci dem sar yalla da def 86 biñu tabaxé case santé dañ ma jël ma sama yenen morom ñu yobbu ma ci poste de santé yi ma def formation matrone depuis 87 ba légui ma ngi ci case santé di liggéey ASC ak matrone di fajj ak di rewlé waaw lool kon xam nga ni yag na kon man kuma wo ci set ak setal ah dina la sewal wuy si ndax sante mom set mo si jitu kon nak nu ngi ñaan yalla febar bi yalla na si yalla taxaw samnu sam njabot gi ci bir rew mi ak bitim rew ñepp yalla na len yalla defal jamm yalla na si deg rek doy waaw ni nu koy degge ni yalla na si deg gogo rek doy waaw ci barke sayyidina muhammad jerejef koku moy kumbalo yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm yalla yoni jamm jamm rew mi ak jamm ak biti ndax sunu xel yaangi etali sunu xel dalu sunu xel yaangi france sunu xel dalu ah yalla rek luñu denk lepp nak amerique ki ne njay jaata ken du yow birem pende ngeemi sa mam ci ko li ñiglan ah tit nañu nak way yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm li ma fa deg na ko ma ngi sante yalla sante yonent sa nga naam lo nak dina ko waxal tuti ndax ki lo ndam si rekhu jeku mba gaynde ki wala bu ma ngi digeunte wala ak libu ki bu bakkar ci mu pen fa nay mamam fali ciow ak awa ciow ak fat ciow mo jur bayam tay mu ñew di ma setti ci interview bi sama télé ma invité ko muy sama mbokk di sama derit joge jender ba fi nak nek ci casse santé yi di wut jamm di def jamm jappalé jabot da jabot ko jappalé ay mbokum té fu mu né fa ma ngi fay jappalé ku néw doole ma ngi lay jappalé ko buñu santé yalla santé yonenté bi dañ koy sante momi di kumbalo waye nak wala bi dugul wañ nak jamm ya baré lol té sa yu méré jaay jamm pend gay bu sa jobu say taw ko mboj ma ko jégan borom deppal wurs gor ñi nan say sa lor sama mu tuddé sembul jéganu ci lambay nan mo li jow leen bu ma dox ma lalé bal dem seen kir la wala ciat
parce que bo la xamné ëlëk day ñëw ñu soxla ko ki sama sangala dé santal yalla gëru ci dëkk bi ñëw ko mak aw assalamu alaykum ma délu nuy war rek ginaaw ma santé yalla jullu ci sayidina muhammad sangu sang yi nga xamné daaw rek la ko ziaré won ci katanu yalla ak sama nek mbax ak sama jëkkeur alhaji ma say jong yalla naka yalla defal guddu fan ak wër yalla na fi am téméré at sans ordonnance yalla defal ko jamm defal ko njabotam defal ko njabotu bepp julit nit ku bax waw nit ku bax ku bëgg mbokk ku bari sutura ku mëna sutural jigen yalla naka yalla sutural ni mu suturalé dugub ma diko sante diko gëreem dika ñaanal fu mu bëgg yegg yalla ko fa yalla yeggal ci barke sayidina sallallahu alaihi wasallam jere jeuf emission baangi jeex nak man ak sama sang bi namlo emission baangi jeex sante yalla sante yonent bi di sante borom kërëm rek momi ko yebbu mu siyaré gi nabi yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm legi ñu ngi leen di jox dig dajé ci benen numéro ci benen leneen li nga xamni rek mo xew ci réew mi lu fi xew rek ngeen xol la linger tv da leen di wala lepp la wala chat yalla yalla def jamm